بقول من شيخ احمد مبكي جاي لفاق ماما الشيخ محمد المصطفى سببتي بوقت كلاش ميرسي في جواب الشيخ محمد الامين لاي سبب بايكو كوي ميد عندك سن جيل في الشيخ احمد تاي باكي تنون نودي اي سب تي موم كي نو جيتي دي شيخ محمد المصطفى مباكي مي دي دومي في الشيخ احمد لي مون تنك كاردو ييغا خامنتي jabot yi yep war nañ ko wax jot li la ko ni na fa na len ko jot ni ci seen tu li ci jëk rek moy di dolli ak tiant bu baaxa baax di dolli ngeerum bu baaxa baaxa baax ci jëf gi nga xamanteni jëf nga ko yaara nako ci serigne cheikh mati lay waye serigne touba cheikh amadou bam mom ko defal serigne touba la nga yëm bi yep serigne bi serigne mustapha wax na ni mo doon boole njaboot bi ñuy benn fokk benn bëgg-bëgg yeenante jàmm di fagandoo di tegandoo Serigne Touba dafa am lu mu nemmeeku ci kër rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xeemeen ko lool bindu ko wax di wax jikko yi nga xamante ni ashabu rasul alayhi salatu wasalaam moom la ñu amee woon mu yéene ko lool ak njaboot bay wax ni wa rufqatun wa hiya ikhwanun lahum himamun maa alwafaai bisidqin fi lukuwaat mu ni ñoom de dañoo àndanga woon ci tekku ci kaw bokk bokk benn yitte mooy li nga xam ni moom la ci fekkoon ci lu baax ñu di ko jéem a doxal jëme ko kanam nekk ay bokk yoo xamante ni bu ñu dajee li ñuy waxante ci seen biir mooy la nga xamante ni ku ci wéetit loolu ngay wax ci sa morom lu baax ak fekk dafa wax bu ñu toog mukk waxante lu baax bu ñu fa jógee wën ba ci ko ci jëwante loolee nga xamante ni moom la Serigne Touba gisun ci kër rasulullah yi ba xeemeem ko loolee mel na ni am na ay njaboot alquran moo jëkk a wax jataay bi innama almu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawayk fa aslihu ndigal mooy li nga xamante dani yéen julit ñëpp ay bokk ngeen li dox seen diggante muy bokk googu na ngeen ko rafetal cheikh abdul fa cheikh ahmadou mbacke gay la faatna jëfal ko cheikh mahamadou moustapha ba mu àgg ca cheikh ahmadou bamb xaadimu rasul mitamoo lii ci ay sëtëb ba muy ñaan ay sëb néewul yàlla nga may sëc yu mel nii wala yu mel wa surriyatan tayibatan tujaddidu ndax ji nabiyil mustapha ti tek waaye surriya tayiba la naq dafa am solo ci la ko jiitu surriya képp ku sëtu ci Serigne Touba ci nga bokk waaye la mu soxla mooy surriya tayiba tayiba mooy màndargaal sët yi nga xamante ni moom la Serigne Touba soxla li ma wax ni naq day melal la nga xamante ni moo ko jiitu buñ ne madina nu ne am na madina fall am na madina kan madina mbacke am na mais buñ ne mun na wara ñu xam ni mooy rasulullah tëdd buñ ne makka am makka gu ne am makka fall makka diob makka nu ne am mais buñ ne makkatal mu karrama baatu mu karrama boobu mooy tegtal li makka googi buñ ne touba gu ne am na touba nu nekk am na mais bu ne touba al mahrosa ba ñu xam ni touba ci ahmadou bamba gëlel mais buñ ne surriya tayiba itam ñu xam ne ku mel ni yow mii ak sarak yi njaboot suñ bamba gi sa karam moo tax yow kon loolee bi nga xamante ni yàlla defal na ko Serigne Touba Serigne Touba di ko sàkk yàlla dogal mu boole la ca boole ci njaboot bii ci sa kanam loola sant ci yàlla Serigne Touba rek ci wax dafa am loo xamante ni alquran da koo wax ci sët yoo xamante ni dañuy jëf lu baax di topp jeexital ya nga xamante ni moom la fa seen yeleen fa jiitu woon jaar alquran wax ni walasina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaani alxaqna bihim zurriyatihim walasina amanu mooy mag lu baax ñi fi nekk wa zurriyatuhum wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imaanihim seen sët yañ fa bàyyi topp leen waaye ci luñ leen topp iman iman nag ci taw yi dañuy wax ni mooy gëm yàlla gëm yàlla itam dafay ëmbaat li yàlla digle nga xam ko li muy tere nga bàyyi ko nga wëlbati ko la mu digle nga gëm yi da nga ko war a jo fik da caa bokk doyloo ka nga am bi tam loolu dafa bokk ci iman wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imaanihim seen sët yi nga xam ne dañoo ñëw seen ginnaaw topp seen maam yooyu kenn lañ nekkoon muy gëm yàlla googi ak la mu ëmb la baax iman ëmb ñu taxaw ci suñ borom dafa wax ni alxaqna bihim zurriyatihim sët yooyee maay jàpp ci seen loxo di leen womat ba ni leen seen maam kon sëñ bi lii su amee nga jëf ko muy jëf ju rëy yoo xam ne da nga koo yaatal kenn ku ne yàlla mat ko cee defal tawfeex ñi ngi ci ñi ngi la ci sant bu baax la ci gërëm di ñaan Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo la ko lëggéeyu te dara ci lu baax tewu ko fof yàlla sax dafa fof lépp jël lu baax lépp jox Serigne Touba allahu yansuru nii wal xat xalqu tatbaru nii fi lbarri wal baxri la nafan bi laa darari Cheikh Ahmadou Bamba képp moo nekk la nafan bi laa darari loo gis mu am njariñ am na lox
courant bi ñu jëfëndiko bis bu sax nga dégg plaque ko xamné courant moko andi ñu nane coupe circuit geeg gi nga xamanteni suñu borom néna da ngeen ci course di ci jëlé jariñ di ci jëlé aw ñam di ci jëlé wurus di ci jëlé lu ne bis bu sax ñu dégg fi ay naufrage wala yeneen yo xamanteni ma ngay xew te ngeen toggé moko sa ndax xam bi la darari jariñ lu andu tollox serigne touba kep la ko yalla defal ci ñu bi kon li serigne bi xop yépp andal nañ sante ci ñi ngi lay gërëm bu baaxa baax di ñaan yalla ak serigne touba nangul la liggéey bi te nangul lu dañ ci yag ko jëf lepp lo xamanteni nor la yalla faqal la ko musul la ko ba doko gis doko dégg ba faaw daraje cheikh mohammed lamine mi nga xamanteni mo la garesté teranga ji matna seuk yannabi bi alayhi salatu wa salam dafa wax ni man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jar falyukrim dayfuk kep ko xamanteni dem nga yalla dem nga gis pen ci dana ñew nang ko mandargalé bo amay gat nang ko teral teranga ji ci gëna reey ci jigi ñu defal moy dalalon fenn lu may ci sa xol ak xol njabotu seigne cheikh mbacke cheikh mohamed mustapha yep nu ngi waagul bi na xamnañ ni tay ci sa xol ak xol keur cheikh mohamed mustapha fofu nga ñu téw fofu nga ñu dalal ndax nitu yalla boko amé jikko ko wacc ci jumaay jox nga ko li nga xamanteni lool rek mo di tire lool rek doyna seigne cheikh mbacke sa amul leneen lu fi ki li ci xéti teranga yep seigne bi dajé na ci jumaay ji nga xamanteni ci ngi ko wacc ci ngi ñaan daraje borom touba yi wi nga xamanteni suñu borom xam na ko ci jumaay té moy diiné l'islam rek lolé lepp yalla ko serigne touba ko soti ko ci yow nga bokk ko bokk ci dara cheikh mohammed lamine wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.